professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu di ziar ñi ñu suivre ñëpp ci chaîne bi sama xalaat tey nag professeur maanaam lem lañ bëggoon a comprendre lem. maanaam njëriñ gi mu am lan moo tax mu am ko. ak nan lañ koy jëfandikoo bu efficace. waa lem de Pape dafa bëri njëriñ. parce que dafa bëri ay vitamines yoo xamante ne ñi ngi ci. am na vitamine E. am na vitamine C am na ay minéraux zinc. fer magnésium calcium yu bëri yooyu yëpp. composition yi mu am moo bëri. moo tax mu bëri njëriñ. mais li muy faj tamit noonu la bëree. parce que lem day joxe énergie. nit booy jël lem tout le temps da ngay jël am énergie. day joxe ki tamit antibactérien la maanaam lem mooy loo xamante ni bépp bactérie bu nekk ci doomu aadama moo xam ci biir la. wala ci bitti mën na ko faagaagal. comprendre nga. ba ci tubaab yi ñu ngi ci commencé découvrir yoo xamante ni feebar yu bëri yoo xamante ni lem kese da koy faj. donc comprendre surtout fi problème mu biir yi. donc buñ tënkuwaatee ci hadiis doon nañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mos a ñëw. ni ko sama frère def naa biiram day metti mu ko ni jël lem. mu jël lem damaa tuuti ñëwaat ni ko bii day gën a metti mu ko ni jël lem. mu jëlaat lem mu gën a metti mu jëlaat. mu gën a metti mu jëlaat. ba finalement mu sedd. mu jëlaatee mu sedd. mais foofa da nga fay jàngale ñaari leçon de morale nga ci tiire. ñaari leçon de morale bi benn bi mooy. lem bi day faj. parce que bu dul woon faj yonent bi du ko digal. mais bu doon suñu jamono ñi boo ko digalee nit mu naan ko benn yoon wérul day ñëw ni la wérul bàyyi. comme ñun suñu garab yi rek. waaw mais léegi foofu lan nga fa mën a jàng mooy ni corps humain bi nit doomu aadama bi ki ñu digaloon lem bi. quantité bi mu waroon a absorber li yaram bi soxla woon moom la jëloogul woon moo tax wéragul woon. dëgg la c'est vrai mais ba mu ca demee ba jël ko. jëlaat. ci la wéree. parce que boobaa nag lam si soxla woon yëpp yaram bi mi ngi doog a ñëw mi ngi mel ni tey bu ma la ko doon nataal boo amoon fii benn garab bu ndaw nga jël benn kaasu ndox sotti ci da ngay gis ni ndox mi day seey léegi da ngay indiwaat beneen kaas ndox mi suuf si naan ko nga indiwaat suuf si naan mais bu yàggee da ngay indi da ngay gis dafay taa sotti gis mu taa tuuti parce que ndox mi suuf si jël na lim absorbé na lim soxla woon ba pare léegi boo fa tegee dafay taa donc noonu lay demee kon lem da ngay gis ni bokk na ci produit yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko utiliser daan na ko jëfandikoo te daan na recommander nit ñi di ko utiliser ba ci médecine moderne bi tey dañuy wax ni affaire góom ak yi lem moo ci gën a gaaw cicatrisation donc nga am góom rek di ci diw lem nga ko wax ci benn vidéo waaw bu yàggee day cicatriser wu ci wàllu biir aussi ballonnement lu mel ni ballonnement ngay jël lem da koy saafara digestion boo lekkee du gaaw a rees ngay jël lem da koy saafara nit ki amee lu mel ni angine wala problème mu gorge baat nii muy jël lem da koy saafara ba ci science gis naa ñu ni lem boo ko jëlee di ko toqal sa bët da koy weexal am na ñu koy démontrer donc pour wala ni gis nga li mën a faj dafa bëri ci doomu aadama ñi nga xamante ni dañoo am problème ci wàllu respiration ci wàllu dënn ci wàllu lu mel ni asthme ak yu demee noonu lem baax na ci buñ ko jël lu leen di saafara bu baax a baax donc kon lem Pape bëri na njariñ bëri na lu mën a faj loolu bëri na léegi nag ci utilisation nan la ko dee di jël boo xam day efficace maanaam da koy jël direct wala da koy jaxaseeg dara bu koy jaxaseeg dara lan la koy jaxaseel ak dose bi maanaam daal lan nga ñuy conseillé loo xam ni dinañ jël lem jël boo xam ni day efficace ci suñu wér-gu-yaram. waaw xam nga lem dafa nekk Pape. produit boo xam ne produit bu miracle la. niñ ko mën a utiliser bari na ak fi ñu koy utiliser dafa bari. comprendre lim mën a àndal dafa bari mais li ci ëpp daal ci ni nga xamante ni moom moo gën a yomb mooy mën nga wut sa lem wut sa kudd bu fekkee mag la mën na jël kudd bu mag di ko naan bu fekkee am nga kudd bu mag di ko jël matin midi soir nga yem ñetti yoon ci bis waaw donte nag lem am na yeneen ak yeneen yu mën a àndal mais yooyu ça dépend ci yeneen faj yeeg yu demee noonu ak yu demee noonu parce que lem mën na ànd ak nangam mën na ànd ak nangam mën na ànd ak nangam am na huile yu mën a àndal ainsi de suite comprendre lem mën na ànd ak huile habatu sawda lem mën a ànd ak huile tulkona ak yu demee noonu ak yeneen yooyu yeneen xoti lem mais daal boo bëggee bénéficier wu ci lem mën nga koy jël kudd matin midi soir kudd bu mag bu dee xale nga defal ko kudd bu ndaw d'accord
loolu yaakaar naa leer na te simple na. simple na waaw. lem pur état pur bi noonu. ngay jël kuddu suba midi ngoon. waaw d'accord léegi itam xam naa laaj day bari parce que man damay consommer lem moo tax ma bëgg ci am xam-xam gu bari. baax na allez-y waaye ñëwal. léegi nag maanaam yooyu ma koy jël noonu ma lekk ba pare teg ko ci kaw lekk gi. ak ma jiital ko teg lekk gi ci kawam ban moo gën. waaw bu dee lem moom. bu suba gi. nga jiital lem moo gën. nga njëkkal lekk naan lekk soo ko ndékki wala dara moo gën bu dee suba gi. mais yi ci des moom mën nga lekk ba pare. daf ko ca teg doo ko ci teg. d'accord kon c'est bien parce que man lem moom daa mu nekk ci yi nga xam ne dama ko farataal. dafa baax de. heure moo ko jeexalee dama koy jëndaat. incha allah kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax. li nga wax yaakaar naa leer na bu baax a baax. ci ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañu wér-gu-yaram. yaakaar naa lem ñu gën ko bàyyi xel. léegi-léegi nag mbir daf ñuy yomb ba dañ koy bàyyi mu romb. lem daf ñoo yomb ba nu ñu bëri amuñu ci soxla comme garab. am na ñoo xam ni boo leen laajoon professeur kañ ngeen gëj naan lem ñun la 10 ans ngi nii mosuma lem. tey am na buñ ko laaj nit ñi nga xool am ñoom lem nii duñ ko utiliser. rarement. voilà te mu nekk garab gu réerée yoo xam dafa disponible. mais malheureusement am na ñoo xam ni boolewuñ ko ci seen programme. te mu nekk loo xam ni lu am doole la ci wér-gu-yaram loolu yaakaar naa kon. nit ñi d'après li nga wax ni ku ko seetaan dañ ci gën a bàyyi xel waaw bu baax a baax kon ñu ngi lay remercier bu baax. merci di la ñaanal wér-gu-yaram ak fan wu gudd. dina ñëw ci vidéo bii di ñëw incha allahu rabbi dina ñëw ci garabu mboq. waaw bu soobee yàlla. incha allah parce que actuellement garabu mboq yi am nañ. voilà am na mboq ñi lakk ñun moom lañ gën a fonk. mais garabu mboq gi tam am na ay xob am reen. yooyu da am na lu muy faj xanaa professeur. du bari sax kay. kon ku ko bëgg a xam. dina fi ñëw incha allah.